قد فكك بلا قد بس فدلا فالدر ولا والنفع جائي. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk julli di mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare waat di leen nuyuwaat fi ñu baaxoo di leen nuyoo saa su ne di ñëwaat ak yéen si njëriñ yi ñu baaxoo di ñëw ak yéen tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci faydatu mahabbati baynal isnayni, mooy diggante ñaari nit ñoo xam ne dañuy bëggante, diggante bi am commencé am ay feewalante wala ñoo xam ne dañu nekk ci relation. yéen nag ñu ñëw ak yéen ci loolu. ki nga xam ne mooy kii sàkku moom mooy bind xawaatim bi, turam mooy nekk ci xawaatim bi féete côté ndeyjoor. ki nga xam ne moo kii bëgg ki turam mooy féete ci suñu càmmoñ, mooy côté gauche. incha allah bu ko defee nga warale ci xawaatim bi nii, nga leema nga def ci digg bi ñaari digg yëpp tuuti suukar nga leemaale ko, def ko ab téere, takk téere bi di sikar in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jamiun ladayna muhdarun, ñaar fukki yoon ba muy ñetti fan. incha allahu rabbi ding ci gis lu ko sa njort bu soobee yàlla. ñu ngi leen di ñaan ngeen partage vidéo yi, aimé ko bu dee neex na leen. ñu ngi leen di ñaanal jàmm saa su ne, di sàkku seen ñaan.